أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew di siyaare ñëpp di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen jotaay bi nga xam ne mbokk yu baax yi ne ci kuréel gii di kuréelu liggéeyal gu tedd ki ñoo koy taxawal di ci xamle ak jàngale. tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb boo xam ne day aju ci jaayante ci lislaam. kon ñi ngi siyaare mboolem waa kuréel gi di leen ndokkeel ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee di gën a dekkal xam-xam ak jaar-jaari sëriñ bi muy lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ leen ci encouragé gën leen cee soññ. kon gannaaw loolu ñu tàmbali ci waxtaan wi nga xam ne xëy na dañ koy tënk rek ngir xataayu waxtu wi. kon liñ fas yéene waxtaane ci tënk rek mooy jaayante ci lislaam. dañuy wax ne jaayante moom lu jiitu lislaam xamuñu ko woon ci xeet yi jiitu woon. kon day mel ne ci lislaam lañ xamee jaayante mbooloo mi ànd topp ci gannaaw kenn mu jiite. kon loolu day mel ne kon daa bokk ci yi nga xam ne lislaam da ko ràññi ko. waaw kon moo tax boroom xam-xam yi leeral nañ ko ci seeni bind. kon bu ñuy jaayante rek ci tënk bu ñu ko doon xamle dañ naan rek mooy maanaam danañ ko wax jublu ci almubayaa ala taati mooy jaayante ci topp yàlla. maanaam daal mbooloo mi ànd jiital kenn kooka di doxal mbir yi waaye rek lépp ci kaw lu neex yàlla. nga xam ne ngir bañ li ñuy wax fawda am mooy ak paccaxoo. kon lislaam moo tax mu yoonal ne kon mbooloo mi war naa am ku jiitu nit ñi topp ci bu ko defee mu am ak nasu. kon loolu moo jaayante. loolu nag dëgg la baat bi mi ngi bàyyi ko ci albayan nga xam ne kon day mel ne dañ ko nuróole ak njaay ndax ki jaay ki jënd day mel ne dañuy tegoo loxo. kon ci lañ jëlee baat boobu mooy almubayan. li seen borom wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim. kon baatu mubaaya mooy loolu mooy jaayanteeg nit ci topp yàlla te kooka fas yéene doxal mbiri nit ñi ak seeni masla ak seeni aajo mën a faju. su ko defee nag ku ñuy wax Ibnu Xaldun leeral na liñ jubli ci mubaaya mu ne mooy maanaam buñ ko wax ci wolof mën naa sax ne mooy jébbal sa bopp nit ki nga xam ne yow daal doo am ak tànn moo lay tànnal li ngay def ak li ngay bàyyi. naka noonu di mboole mbiri ñi nga xam ne ñooy jullit ñi nga xam ne kenn du xëj ak moom ci dara kenn du xëj ak moom ci dara. su ko defee moom it muy doxal seen mbir lépp loo xam ne aajowoo nañ ko mu koy sottal. nga xam ne benn mën naa amee ci wax wala ci jëf mooy xam naa ci kanam danañ ci ñëw ci xeeti mu bàyyi nga xam ne moo am waaye daal li ci gën a fis mooy xëy na wax waaye am na yeneen façon yoo xam ne bokkut ak wax. mën naa am ci musaafaxa li wax musaafaxa mooy nga talal sa loxo ma talal sama loxo ñu jaayante. loolu xëy na boobu bu siiw la bu ñëpp ñu bëri xam. su ko defee nag moom mi nga xam ne dañoo jaayante ak moom war na muy sàmm intérêt askan wi lépp loo xam ne dañ ko yitteewoo mu cee taxaw ba mu sotti. bu ko defee nag jaayante googu nag ñëpp la ko lislaam sant amut mag wala gone wala góor wala jigéen. kon ñëpp a war a jaayante topp ci gannaaw kilifa gi mu jiite mbooloo mi ndax loolu mooy tax ak na su am lépp mën a tegu ci yoon. ni mu ko waxee woon léegi nag lislaam mooy diine ji nga xam ne avant moom jaayante amutoon ci xeet yi jiitu woon. kon loolu loo am solo la. su ko defee nag jaayante ci lislaam mi ngi tàmbalee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ci boppam bi fi nekkee am na ay jaayante yu amoon. mën nañ ci tudd lu mel ne bayaatul aqaba nga xam ne moom mi ngi xewoon avant muy gàddaay di dem Madina avant muy gàddaay. te wax nañ nag ci jaayante boobu ci la aaya bi suñu borom di wax ci suratu al mumtaana ci la wàccoon. xam naa ci kanam danañ ci ñëw
bu ko defee am na beneen jaayante bu ñuy wax bayatul aqaba athaniya kon bayatul aqaba ñaar la al ula wa thaniya kon ñaari jaayante yooyu yëpp mi nga amee woon ci lislaam ji doog a tàmbali nga xam ne yonent bi booba ak wooteem tàmbalee gut wala boog soree gut gannaaw ba mu wootee ba ca biir woote ba ci nekkee Madina amoon na beneen jaayante bu ñuy wax bayatu ridwaan te moom mi nga amee woon ci li ñuy wax sulhu Hudaybiya nga xam ne bi yonent bi yónni Usmaan ibnu Affaan Makka dañoo siiwal ne yéefar yi dañ ko rey léegi nag yonent bi daal di woo saxaaba yi ngir ñu jaayante ak moom ñëpp daal di jaayante moom ci boppam sax booba moo jaayanteel Usmaan nga xam ne daa jël loxob ndeyjooram teg ci loxob càmmooñam daal ne maa ngi jaayanteel Usmaan ibnu Affaan kon bayaa boobu muy bayaatu ridwaan mi nga xew woon ci bi yonent bi nekkee Makka ci xare boobu ñu wax sulhul Hudaybiya kon yooyu yëpp ay jaayante la yoo xam ne am na ci jamono yonent bi waaye mooy bi mu fi jugee xam ngeen ne saxaaba yi dañoo jaayante ak Abu Bakar jaayante moom def ko mu jiite jullit ñi ñëpp topp ci ginnaawam xam ngeen ne Umar ibnu Xattaab def na ci jéego yu am solo nga xam ne bokk na ci ñi suyee rôle bu am solo ngir ñëpp mën a dëppoo ci jaayante ak Abu Bakar naka noonu gannaaw Abu Bakar bi fi jógee wax nañ ne sax moom moo xaw samp Omar xawoon naa wane daal bu fi jógee moom moo koy wutu donte bi fi jógee it ñëpp dëppoo nañ ci ne moom mooy jiite jullit ñi gannaaw ba fi jógee it Usmaan ibnu Affaan moo ci topp ba ca Ali ibnu Abi Talib xam ne kon gis nga ne ñeenti saxaaba yi njëkk ñëpp kenn ku ne li ëpp ci mbooloo mi dëppoo woon na ñoom donte amoon na ay benn yu kii woon waaye daal li ëpp ci jullit ñi moom dëppoo woon nañ ci jaayanteeg ñoom te loolu day wane ne kon lislaam li mu bëggoon mooy ak nosu tàmbali woon naa am ci jamonoy yonente bi ak saxaaba yi ba ci ginnaaw bi sax amaana yeneen jaayante ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz jamonoom jaayante amoon na ci digganteem ak Souleymane ibnu Abdul Malik kon moom it amoon na taxawaay yu am solo ci leeral solo su njaayante moom Omar ibnu Abdul Aziz ni ko Omar ibnu Xattaab defe woon ci jamonoy Abu Bakar moom it amoon na taxawaay yu am solo ci gën a jox yitte jaayante ngir ñu gën ko bàyyi xel waaw su ko defee jaayante googu nag am na ay façon ni mu ko waxee woon léegi am na jaayante ci wax wala ci jëf wala ci bind maanaam ki jaayante benn mu jàkkaarloo ki mu jaayante ak moom ci musaafaha mooy joxe loxo loolu mën naa nekk am na it jaayante ci wax donte boobu it bëri na xëy na ñaar ñooy ànd maanaam wax ak jaayante maanaam wax ak musaafaha ñaar ñooy ànd ak saafante ñooy ànd ñaareel waaye am na bind ki nga xam ne xëy na daane ci dëkk boo xam ne kami jaayanteel daa sori da ko sori mën na ko bind leetar wane ko ne ko jaayante naa ak yow ci lépp loo xam ne lislaam woote na ko ma ànd ci ak yow kon loolu moo am ci ñetti xeeti jaayante yi su ko defee li ma waxoon ci ginnaaw ne jaayante lislaam ràññeelewut góor ak jigéen ku ne xam na ne jigéen ñi ñu bëree bëri ci ñoom jaayante nag yonente bi waaye foofu nag li fi mat a tàqale mooy buñ daan jaayante daawuñ jaayante ci musaafa mooy ci wax lañ jaayante ci wax ndax yonente bi daawut musaafa ak jigéen moo tax ku ñuy wax Ibnul Jawzi nee na lu tolloog 400 jigéen ak juróom fukk ak juróom-ñaar ñoo xam ne xam na leen ñoo xam ne jaayante na ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam 457 ci ay jigéen waaye mu ne kenn ci ñoom mësta musaafa maanaam saafante ak yonente bi waaye dañoo jaayante moom ci wax naam te ñoom seen jaayante boobu alxuraan da koy indi mooy li mu wax ne yaa ayyuhan nabiyyu ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fa baayi'hunna kon aaya boobu moo leeral jaayante bi nga xam ne amoon na ci diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak soxna yi kon lislaam bàyyiwut kenn ba ci xale yi sax ñëpp war a jaayante ndax wax nañ ne Abdullah ibnu Zubayr bi muy am juróom-ñaari at ci la jaayante kon loolu war na ne lislaam bàyyiwut kenn ndax ni ma ko waxoon léegi rek daa bëgg lépp nosu lépp ne ci benn buum su ko defee jaayante googu it dañ koy gis fu bëree bëri ci lislaam ba ci sax fu mbooloo daje rek wala mbooloo bu ñu àndee lislaam day bëgg kenn jiite
te loolu feeñ na ci jaamu yàlla yi lu mel ne julli moo tax lislaam nekkat faaw mu am buñ dajee imaam jiite mbooloo mi topp ci ginnaawam su ko defee jaayante boobu nag lu war la maanaam jaayante ci lislaam dañuy jàpp ne lu war la kon képp koo xam ne jullit ñi tànn nañ ko ne kii mooy ki ñu war a jaayante rawatina nag bu ko boroom xam-xam yi tànnee kon kenn sëñ te juyoo ak ñoom ne day bàyyi jaayante bi dem jaayante keneen waaye kooku la ñu war a jaayanteel waaye it bu ñu jaayanteeg nit ki war nañoo diisoo jullit ñi bala ñoo jaayante kenn ndax bu diisoo amee ñëpp dëppoo ci kenn mooy gën ñu jekk-jekk jaayante kenn ndax su boobaa xëccoo mën na am waaye ñu diisoo ba ñëpp dëppoo ci kenn loolu lu war a am la am na sax ñu wax ne ñi nga xam ne ñoo borom xam-xam bi ñoom lañu war a diisu nga xam ne ñoom buñ dëppoo d'accord ci kenn rek mbooloo mi topp leen day yomb waaw am na ñu wax loolu ba tey kon jaayante lu war la ci lislaam ni ma ko waxee léegi waaye ki ñu jaayanteel war na am ay melo yoo xam ne mooy tax ñu jaayante ak moom mooy faaw daa war a nekk ku jub koo xam ne dana sàmmonte ak àq nit ñi taxawal ak maandu fexe ba lépp lu muy doxal mu koy doxal ci maandu kenn ku ne lay sa àq mu jox la ko waaye nag sartuñu maanaam faaw day nekk maanaam ku mel li ma waxoon léegi donte dañoo jaayante moom dem ba ci biir mu soppi ko indi yeneen melo yu bokk te ya nga xamoon it watuñoo firi jaayante ba maanaam mu nekk ab faasiq loolu du sart ne dañoo war a firi jaayante ga waaye nag li fekk maanaam woote wut loo xam ne day jëmee ci mooy yàlla dañ ko war a topp kon ab kàccoor mën naa jiite mbooloo mi waaye nag li fekk mi ngi doxal intérêt nit ñi di ci siyaasa bu rafet dañ ko war a topp waaye kenn wërta génn ci moom waaye nag saa yoo xam ne nag digle na ak mooy yàlla kon boobaa moom kenn du ko topp donte sax ki nga xam ne ku baax la moom it bu diglee ak mooy yàlla kenn du ko topp kon mooy yàlla moom kenn du ci topp kenn ndax yonte moo waxoon ne nit ki war na di lépp lu mu dégg ci kilifa gi mu topp ko maanaam asama wa taa war na ko li fekk nag santuñ ko mooy yàlla saa ñu ko santee mooy yàlla nag sañ naa bañ waxaat it ne la taata lil maxluqi fi masiyatil xaaliq kon waxaat feneen ne it innama taatu fil maaruf mooy kon ki ñu topp dañ koy topp ci njëkk waaye képp koo xam ne daal gannaaw bañ la falee da nga jàddi yoon di woote ci mag ak mu yàlla sañ nañ laa folli sañ nañ laa bañ a topp ca loola kon buñ doon tënk rek kon loolu mooy jaayante ci lislaam ci niñ ko waxee léegi su ko defee jaayante googu boroom xam-xam yi indi nañ ci ay leeral yu bëree bëri ku mel ne sëriñ bi it buñ delloo ci ay mbindam dañuy gis loolu muy tudd jaayante yooyu nga xam ne amoon na ci lislaam rawatina jaayante gi saxaaba yi doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li mu wax ne inna alladina baayaxu rasula bi xidmatin qad baayaxul jalila inna alladina baayaxu rasula bi xidmatin qad baayaxul jalila mooy jaayante yi ma waxoon la ci ginnaaw mooy saxaaba yi liñ doon jaayanteeg yonent bi ni ko alxuraan waxee mooy dañoo mel ni ku jaayanteeg yàlla ndax ginnaaw yonent bi moo fi représenté suñu borom suñ ko mën a waxee noonu kon ku jaayante moom day mel ni jaayante nga yàlla mooy li suñu borom wax ne innamaa yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim moom la sëñ bi fàttaliwaat ci ay mbindam ngir leeral loolu kon daal buñ leen tënk rek dañuy wax ne kon lislaam daa ñëw ngir nos askan wi ci génn buum loolu li ko mën a amal nag mooy faw am ku jiitu ñu topp ci gannaawam di diglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem moom it la muy digal la muy tere lépp mu teg ko ci yoon te yamale nit ñi fexe ba seeni bëgg-bëgg ak seeni yitte mën a faju bu ko defee rek askan bi mën a dund ci jàmm société bi mën a am li ñuy wax al istiqraar mooy ak dal kon mën nañu tënk foofu rek di jégaluwaat mbokk yi xam naa gàtt na waaye mbokk yi ñoo ko bëggee woon noonu di santaan ñëpp rek di leen siyaare di ñaan suñu borom defal nu tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullah